ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي لا مانع لما وهب ولا معطي لما صلب. اللطيف الرؤوف المنان ليس كمثله شيء وهو على كل شيء قدير. صلواته وسلامه على أصل الأصول فأصل جميع الكون حقا محمدا أبو الكون كله قديما محمدا أبو الأنبياء والرسل معنا محمدا ختام جميع الأنبياء محمدا وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bii di sunu label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di jox sunu loxob xol. ginnaaw bi nu sante borom bi julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkel leen, balu leen xaq, baal leen ko, ñaan sunu borom mi am jàmm, am yërmande, am barke, yal na yàlla bokk nu ko defal. nuyoo beeg ziyaar yi ñu jiital ci kilifa diine yi, mu rogalaat ci mbooleem seeni njaboot, waaye ñaanal bu baax sunu wayjur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote, yàlla dolli guddal fan yi, dolli wér yi. jaar ci ñaanal sunu directeur Haj Makhtar Sylla, yal na yàlla dolli ko dëgëral te taxawu ko biir ak biti ak mboolem personnel bi ci ginnaawam. ma teg nuyoo ba ci loxol Ayda mu yóbbaale personnel bi yëpp géew. jagleen nuyoo borom xam-xam yi, ñaan yàlla na la may nuy wéralante te bañ di werante. jaar ci ñaanal sunu kilifa alxaaji Idrissa Diop bu rahmatullahi alayhi tafsir Oustaz Oumar Diop ak mboolem njabootu rahmatullahi alayhi tafsir Oustaz Oumar Diop yëpp. ma ziyaar leen, ndokkeel leen, teg ko ci loxol alxaaji Idrissa mu yóbbaale ñëpp géew. waaye mbokk yi jaar ci ziyaar sunu kilifa di docteur Mouhamed Bachir Ngom ca Thiès, ñaanal ko borom bi yàlla dollee guddal fanam, dolli wéram. mbokk yi ni ngeen ko miinee Moussa ci jilsatu nabi, jataayu Seyduna Muhammad wi suba su ne nu ànd ci waxtaan wi, waaye maag yéen ñu ngi ci fi Moustapha taxaw janoog Iblis di ko jox ay noonam. bi ko Moustapha ne ñaata noon nga am, mu ne ko fukki noon ak juróom. Iblis a ngi limal njol màkka noon ya, waaye dama lay fàttali chaque jour yow mi seetaan waxtaan wi, jàppal ni Iblis première noonam bi mu cité woon mooy yonte la Muhammad, ndax da ko ne ëwalum anta, yaay sama première noon. de ko commencé limal nag li ci topp. mbokk yi ma ne la kon ku dugg ci noonu Iblis rek nekk nga xaritu njol màkka, parce que classé na la foofu moom Iblis. waaye ku duggul ci noonu Iblis yi nekk nga xaritu Iblis, ndax moom taf na la ci boppam. loolu rek ngay jàng yow ci waxtaan wi ñu nekkee ginnaaw bi ñu jógee ci gàmm gi. Iblis ne ko fukki noonu ak juróom la, limaloon naa la juróom. mu ne ko waaw, mu ne ko tey maag yow juróom benneel bi laa lay limal. jol maa ko nekk Iblis, sa juróom benneelu noon kan la ci sama xeet wi? mu ne ko nabi, sama juróom benneelu noon ci sa gaa yi mooy mu'minun naasixun. sama juróom benneelu noonu mooy jullit bu mën a laayee biir. allahu akbar. Musaa, jullit boo xam ni ku mu séen ngay def safaan mu waxtaan ceeg yow. jullit boo xam ni ku mu séen nga ne ci dara Musaa mu participer ca, mooy naasixun. naasix Musaa mooy ku mën a laayee biir. ku mën a laayee biir Musaa mooy koo xam ne xalaatam ñëpp a koy soxla. jullit boo xam ne kuy def lu baax yaa ngi xaar xalaatam. xaar leen mu ñëw rek, borom xel mu rafet la de. oh ay mbokk yi nan la ñuy maam lu ñu tey ñu xëccoo Musaa melokaan yi. Musaa lan moo tax waruñoo bokk ci kër, ci famille wala ci koñ
wala cib dëkk su nit ña dee def lu baax ñu ne nañ ca laaj diw xalaatam. mais lii la moo tax xëccoowuñu lii mbokk yi pour doon xaritu njol Makka mën a doon noonu Iblis. mbokk yi sunu borom de fi mu ñu tuddee almuminuuna fi mu ñu tuddee almuminuun mooy ñi gëm te yàlla heure bu waxee Moussa ñi gëm mooy ñi mu vérifier seen lépp ba mu mat mu doog leen a tuddee almuminuuna. aaya bi topp ko def ne wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baadin. lan moo ko andi mooy ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar. Moussa sunu borom bi mu ñuy tagg di tagg jullit ñi nangu seen diine def diine na mu leen ware bi leen yàllay tagg déglu daf ne jullit ñu góor ñi piir ak jullit ñu jigéen ñi piir ay xarit la ñuy doon. ñenn ñi foo leen fekk xaritu ñenn ñi lañ. waaw yàlla lan moo tax ñu ne ay xarit mu ne lii la mooy ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar mooy parce que ñoom seen ànd ku ci ne da ngay digal sa morom lu baax di ko tere lu bon. mu'minun naasixun. Moussa kañ la ñuy ànde nii ay mbokk yi pour ñu doon noonu Iblis ci copain bi pour ñu doon ay copain doon noonu Iblis kañ la ñuy ànde nii kañ la ñuy diglante lu baax kañ la ñuy terante lu bon. Moussa kañ la nit di toll ci meroog jabaram ay copain fexe ba naxtaan ko ba mer ma giif. kañ la ñuy toll ci nit meroog jëkkëram ay copinam naxtaan ko ba waxtaan ak moom ba mer ma giif. kañ la ñuy toll ci yooyu ñu ngi koy bëgg a ñàkk de amoon nañ ko bu njëkk mais dafa mel ni Moussa loolu day bëgg a dog ci diggante fii ak fa ñu jëmee ci yàlla. mbokk yi tey ñan ñooy ànd di diglante lu baax ñan ñooy ànd di terante safaan ah Moussa sunu àndu yaama neex yi ñuy ànd boo xasee ba ànd ak diw mu ne sa copain ci misaal walla sax mu lay jox dara mosoo leen waxante dëgg ku ko laal nga dal ci kawam mais daal gis nga bu ngeen demee ba mën a masa am sax mën na am ay affaires yu xew day mel ni du woon yow. moo tax maa ngi koy ñaan tàmbalee ko ci sunu politiciens yi Moussa nu bàyyi tey ñu wax lii suba ñu wax lee mbokk yi nañu ànd di waxante dëgg nañuy ànd ci dëgg nañuy tàqalikoo ci dëgg nañuy dajiwaat ci dëgg. ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar mooy jullit daal su bëggee doon laa yeekatu biir na fexe bay wax nit lu baax di ko ko digal waaye di ko tere safaan parce que sunu borom bëggul safaan. rasulullah sallallahu alayhi wa sallam de bi muy santaane def ne ku gis ci yéen lu jaaduwul dégg nga ku gis ci yéen lu jaaduwul ñu ne ko nu ñuy def Moussa yonent bi def ne soo amee doole joo ko dindee ko doole waaw fal yughayyirhu bi yadihi mooy doole mooy boo amee doole loolu na fi dëñ parce que lu jaaduwul waru am ci pénc mu ne ko awma doole yi dindi ko ndax man awma doole ci pénc mi mu ne la waxal bokk nga la waxal. moo tax Moussa maa ngi koy wax gaa yi képp kuy waxtaankat mbaa ngay wax kat ngal la même bu dee sa kilifa moo def erreur waxal ne lii erreur la parce que am na ñoo xam ne yow la ñuy déglu yow yaay seen ustaas waaye nga bëgg affaire bi jël kilifa gi bëgg koo protéger bëgg a jekkal affaire bi naan waa xam nga moom mën naam fa muy xamee duñ fa xamee fa muy naane fenn la naanewul bu leen ñu fontoo man yooyu rek Moussa laay bañ a dégg ay naan fenn ku wax lu jaaduwul ngal la mbokk yi nañ wax jaaduwul sunu boro yonent bi def ne ku gis lu jaaduwul dindi ko ak sa loxo nga ne ko aw ma doole mun la am nga làmmiñ am nga foo waxee wax ko fa nga ne ko même su ma waxee duñ ma dégg mu ne mais kon naqarlu ko xanaa boog nga naqaraa boo moom di ko mën naqarlu bopp amee nga naqarlu ko sax mënoo ko wax nga naqarlu ko bopp moo tax man de maa ngi naqarlu
li may dégg ci réewum Sénégal ñu koy teg ci ay yonent ak di ko teg ci yàlla. xam nga nit ku toog ne bëgguma yàlla man yéen ñi koy caméra sax tiit naa ci yéen. non man Moussa dama wax dëgg de Moussa yéen caméraman yi seet leen bu baax ñi ngeen di dëpp seen micro am na loo ku ko wax nga dëpp ko sa micro billahi bis bu yàlla dee ñëw ci seen kaw mën na ko boole jëpp parce que daan yéen ñëpp ma bokk yëpp mais lii c'est trop lii dafa ëpp nit toog ci canapéem tegalee tànkam di ko wax nag ak mel ni ku bég mel ni ku kontaan ci li muy wax quoi ñi mu jàkkaar loolu di caméra dawale wuñu caméra dawale wuñu micro bi dawale wuñu dara bàyyi ko quoi muy wax laisément mais man lii dama tiit sax man bëgguma yàlla mbokk yi rasulullah nee na ku gis lu jaaduwul ci penc dindil loolay nasiha boo déggee diw naasixun la ku mën a régler la ku mën a layee biir la mooy day fexe ba lu jaaduwul mu dindi ko fi bi ñu yàllay tagg kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taggewuñu lu dul ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar mbokk yi nañu fexe góorgóorlu ba ñu bokk ci mu'minun naasixun nañ bokk ci jullit yi laayee biir te mooy ñan mooy ñi nga xam ne dañuy wax dëgg ci pénc su ma séenee Moussa di def lu dul loolu ma woo ko ne ko Moussa du nii nit du doxali nii ak nii la nit di doxee looloy mu'minun naasixun Iblis ne na ko doon rek doon nga sama noonu parce que yow da ngay laayee nit ñi biir moo tax rasulullah ba waaj a ñëwee fekk ko mu toog ca makkatal mukarram mu ne ko anta allati tazamu annaka rasulallahi yow daa mel ne laay dégg ñu ne yaay yonent bi mu ne ko waaw mu ne ko dama la doon laaj ayu amalin ahabu ila allahi ban jëf la yàlla gën a bëgg qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko imaanu billahi waa ji ne ko ak ban mu ne ko sillatu rahim waa ji ne ko ak ban mu ne ko amru bil maaruf wa nahyu anil munkar yonent bi da ko ne yàlla jëf ji mu gën a bëgg mooy gëm yàlla waa ji ne ko ak ban mu ne ko jokk mbokk waa ji ne ko ak ban mu ne ko xanaa digle lu baax ak tere lu bon Moussa muy mu'minun naasixun julit boo xam ni heure boo ko gisee mu yëkkati kàddoom lu baax lay digle artu lu bon Moussa loolu nañ ko delloo suñuy famille delloo ko ci kër yi delloo ko ci suñu jataay yi delloo ko ci suñu biir waxtaan yi yanbaghi lilladi ya'muru bil ma'ruf an yaqsida wajha allahi wa i'dari diini wala yakunu li himyati nafsi dafay jaadu na ci kay laajee biir nit ñi mu def ko ngir jëmmi yàlla Moussa bu kenn ne sama xaritu yaa ma neex yooyu non jaru ko xoola ku ci ne li ngay wax ko te yàlla tax bul ne rek diw laa faral non diw man la faral xam nga moo tax du may wax moom ci côtéem laay far non du noonu laa yeekatu biir Moussa du far ci kenn segam barki démboo njaay bi diw defee vidéo def lu jaaduwul da ngaa dal ci kawam nga la nag ki nga faral bu defee lu jaaduwul dalal ci kawam man loolu laa gëma loolu mooy al mu'minu naasixun jullit boo xam ni day laayee biir yal na yàlla dimbali ñu mbokk yi ba nu bokk ci mu'minun naasixun waxul borom xam-xam de jullit la wax nag Moussa laayee biir aajowul xam-xam laayee biir xel mu rafet rek la ku am xel mu rafet waxal mu'minun naasixun Moussa ku ñu laaj conseil ca la baax mbokk yi maa ngi koy ñaan jigéen ñi nañ koy àndee ci seen biir xaritoo gi ci seen néegu sëy yi maa ngi koy ñaan góor ñi nañ ko àndee ci seen biir xaritoo ci seen biir néegu sëy yi dana tax tamit loolu dana gën a dëgëral sunuy biir néegu sëy ndax soo amee ay xarit te heure boo meree ñu laayee biir la ba nga dellu si loolu dana dimbali ci sa néegu sëy waaye boo amee ay xarit heure boo meree ñu laayee biir la ba nga dellu si loolu dana tax doo gaaw a fase mbokk yi maa ngi ñaan yàlla nañu bokk ñun ñëpp ci mu'minun naasixun jullit ñi nga xam ni dañuy laayee biir maddalana al islaama wal kufra maha wa bi nasihatin li kulli samaha mbokk yi waxtu bi dab na ma juróom benneelu noonu Iblis a ngoog te mooy mu'minun naasixun jullit buy laayee biir yal na yàlla boole ñu ca ndax ñu bokk ci noonu Iblis ya mën a xaritoog Seydina Muhammad ma teg foofu baaraam ñaan sunu borom mu defalaat ñu tawfiix ba nu fekkewaat suba man ak yéen àndaat ci seen émission Jilsatu Nabi gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp sama jigéen Adja Yaa Khady Diouf maa ngi delluwaat di ko sant di ko gërëm sunu jigéen la sunu xarit la waaye ku baax la ci ñun
ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla gën ko dolli mbaax ci moom bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam iza aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa ali hayat al umami mbokk assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له